waaw sama gars yi nangu bëgg naa leen de waaw Fatmata Dieng Sala yi nga xam seen léegi gars yi MALATHION.T.V yëpp sama gars yi mooy loolu quoi tu vois amul lu ma leen namewul sama gars yi tey damay wax ci lu gàtt quoi muy kii Lac de Guiers mais Lac de Guiers vraiment neexul ba neexul quoi man Lac de Guiers vraiment man Lac de Guiers am nay mbokk mais Lac de Guiers barki rasulaay bëri nay problème quoi Lac de Guiers xanaa bu doon jigéen bu sëy si kër xuloo bu am moom la ñuy taaj quoi mais Lac de Guiers yaay bëreeg Eumeu Sène la mos sa yoon ngay wax di wax yoo xam te da ngay jaxase Eumeu Sène ak ay Boy Niang wala ay Ama Baldé tey jii maanaam tey jii yenn yi sax mën nañ comprendre quoi boo nee tey jii Eumeu Sène ak Ama Baldé demeewul noonu d'accord parce que Ama Baldé dafa proche Balla Gaye Eumeu Sène mën na jël ay distance am mais tey jii Eumeu Sène ak Boy Niang ak Eumeu Sène ni Boy Niang nekkee booyam xam nga lu ñu séex mais nga koy jéem a yàq naan sa combat ak Boy Niang def loolu ban rapport la am sa combat ak Eumeu Sène yow la mos sa yoon quoi ba nga ciy wax yow bu la Eumeu Sène demee si ay sëriñ mooy loolu te mbër mu fa dem si sëriñ boo ko rayal ba mu dee lépp nekk si cadre am pour nga am victoire rayoo ko rayoo mbokkam rayoo yaayam rayoo dara dagan na sport la parce que lamb mystique si la bokk yéen yéen a gën a mystique ñëpp tu vois mais nga waxuma loolu sax quoi yow yaay kii la mais nga jëpp yow yaa ngi bëre ak Eumeu Sène mais nga naan kaan ay non bëggul booy yi di jéem a kii wax ci seytaane mais Eumeu Sène wala dëgg yow wax yu rëy rek ngay wax te balaa dee nga ci wax ay bërki bëgër si di génn te li ngay wax doo ci def dara da ngay affiché ka booy ndawal endo li ngay wax doo ci def dara mais ba yàqal diggante defal nga ko Eumeu Sène defal nga contre Modou Lo naan li ma la xamal li ma la su ma la ay fan si génn na Modou Lo dugg mode avion pendant 4 xaw ma 5 minutes mu jékki-jékki ne neexul ba neex mais kii naafeq la quoi kii mën a tas réew mais naafeq parce que amoon la ko metti mu koy wax te ba léegi waxoo fi dara bàyyi yàq diggante yéen a ngi bëre entraîneur nga wax dara ne ko combat ba da ngaa dawoon taxawal wala leneen mais bul yàq relation bul semer le doute fu mu nekkul Boy Niang ak Eumeu Sène ils sont bien Eumeu Sène lu bien da lay wax si Boy Niang yow waroo mën a taxaw di naan ay Eumeu Sène bëggul booy bi wala di jaxase bàyyi yooyu fi naa fekk la bàyyi fi na dem nga si Modou Lo ñëwaat ba léegi waxoo dara nga ñëwaat ni bëreel moo gën xamuñu lu ñu xaar ci yow mooy maanaam sa wax ju rëy ji ngay wax ci ay signature jàpp sëñ Babacar Si di naan te loo waate sëñ Babacar Si doo ko def yow te waate leneen bokk te waate 10 000 problème wala Pawlish wala Ouzin Keita yow waat fi la yem yow li ñu naan Omaro ñaata bakkan la yor yow ñaata doon ngay waat fii di boo ñëwee doo bëri dara say combat dafa naqari yow kenn waru laa tëgg combat ba bés ba bu neexee tous bu neexee Eumeu Sène la Eumeu Sène du la daw bu songee moom la yow Eumeu Sène su mel ne yow combat bi du neex day rasu dem toog fële te doo ko daan yow ku rasu doo ko daan man sax soo dee man rasu doo ko daan mais nga ne fi di yàqal moo baaxul quoi man sama fait mal quoi naa li ma ko xamal su ma ko waxee gi loolu ban njariñ la amal sénégalais yi ban njariñ la amal amateur yi li ngay wax noonu di jaxase di yàqal diggante loolu c'est vilain quoi loolu c'est vilain nit am na xam loo xam rek wax ko yow lu bëri xamal nañ la ko fi nga génnoon tey naan kii ba léegi fayaguma sa nu mu sax aajo noonu rako si njaay bi la fayuma sax mi ngi dem réew ñoo li kii sama xaalis sama yoral di wax loolu sëñ bi te yaa ngi leen fayoo sëriñ bi di yàq der xool audio boobu noonu bu ko bàyyi Alla Ndiaye déggee lu mu def seen diggante mais day la lay ragal mais da ngay wax fii mante fa la ne la yow mbër nga entraîneur am doole ñoo jox gars yi combat bu alléchant lu ñuy xaar si yow bu ñu waxee nga wax techniquement ak tactiquement lu ñuy analyser ak combat bu la passé mais ne fi naan kaan ay tey jii kii bëggulaak wala kii fekk ñaari ñoom ñi ngi ànd mosu ñu am problème Eumeu Sène foo gis Boy Niang Eumeu Sène nu mel ak Boy Niang mel ko sax Ama Baldé mais nga bëgg xam nga ne Ama Baldé déjà moom garaawul quoi ku nekk day jël distance loolu c'est normal parce que Ama Baldé booyu kële la mais seytaane nga bëgg na da ngay jaxase nag mook Boy Niang bu ko déglu nit booy ànd ak moom tant que woon loolu loo ko bàyyee bu ko def nit ñi boo leen déggee sa xaritoog ñëpp la ñuy yàq jaxase nag Youssou Ndour ak Mbaye Dieye Faye benn moment jaxase Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck bi rek am Idrissa Seck sax jarul dara moo bëgg a nguur yaa ngi wax jaxase fu ne la ñuy jaxase fu ne la nit ñi di jaxase ànd buñ ne kii sama doomu ndey mënul jaxase fa ngeen di dem di fen di jaxase fii nii tas ngeen relation yu bëri yoo xam ne tey ji si ngor la woon ak cofeel vraiment c'est du n'importe quoi sama gars yi ñëw tax ma noppi waay vraiment affaire dama métti quoi Pam booy fi dama def vidéo bàyyi sa affaire baana baana yoo ko def la dëgg seytaane bi di wax ay naan Eumeu Sène bëggul Boy Niang ak yooyu noonu quoi la vidéo quoi vraiment c'est un satan quoi mais lu si yoon si Eumeu Sène bu bëggee Boy Niang wala bu ko bañ merci waay booy ni da ngay wax loo xam ne sa yoon a ngi ci merci waay booy fils waaw loo ci wax yow Eumeu Sène un même la non du ay adversaire am 2 jours rek la non ennemi la sax ennemi la ko jàppee parce que ils sont jamais entendus ñoom ñaar mais pour bàyyi Pape am ñoon problème Eumeu Sène bëri nañ bur combat bu neex ñu pare ci Eumeu Sène talu ko sax Eumeu Sène moo ko talul mais moom moo ko jàppee Eumeu Sène Balla Gaye la gënoon kii sax amal problème moom moo jàppee Eumeu Sène lu si yoonam ay kii mooy jigéen ñi bu ñu sëy si kër sax problème ñu tànn leen moom dafa seytaane kay du ma sa dégg roi des arènes dafa seytaane wax bu baax waay kii fa fekk sama gars yi maa ngi gërëm sama gars yi laa nekkal mooy loolu bon week-end à tous sama gars yi maa ngi leen bëggee ñëpp verre yi ji bi moo koy jaay sama gars yi bu baax la quoi tu vois